Let me not cry. No cry. Dafa feebar ni sax xal bu lar la, da fragile. Oh jelis, de jelis woni. Oh jelis la desan fo day danu. Ay way bu danu way. Bu danu ban groupe la, ban groupe la ñu mëna xam bu jelisé ban groupe la. Ay way ban groupe. Même Kaboro, mais Seri Adja, from Galandakar, Big Town. No dolce gabana nga lal nak wa rek lo de wa dolce gabana nga lal ni dolce gabana lal ko boro lal Rolex ni lal Rolex iPhone ça c'est la totale ça c'est la totale c'est que jay nga America déjà Wallahi, des na yenen. Des na yenen, inshallah. Gëm leen rek ngeen japp. Ya Allah baana. Wallahi. Waaw. Waaw. Gëremal ñuko bu baax. Wallahi. Waaw, mais ma baax. Oy, oy, oy. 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 Waaw non c'est que ndjay mo ñu def ni ñëmel ya fekk ben sin ci ben ñëbbe da nga goré def ko ay ñëbbe yu bari bari da nga goré ndessane waaw ndessane amerique yobbu nga ma fune bikin bari deugul deugul nga ma fune ndessane amerique sankere deugul leen ma way la ñu ngi deglu da nga tural de waaw da nga tural de ma sutura ki alquranu karim ya ma fekk ci samay biiru mbokk ndessane dimbalima ab ñebbe wali serigne sala defalon cheikh beto tour lolu nga ma defal ndessane ya ma fekk ci samay biiru mbokk fi nga ni da nan du fudu gude ndessane tolon na fa fune yobbu nga ma fa fi nga tolni tolon na fa ya ma dimbali ya ma teral yow ya ma def ni ma mel yow ya xaman may kan ya xari way teral ndessane nit man nañ ko defal tranga ju nek man nako baña nopp walé ndessane mo ko rek bul joy bul joy re bay bul joy bul joy wa bul joy nit deug na ba dé ak fi duggu ba fi duggu ku doon musique rek la waram teug ko luma fi ñëwé deug la nana ni fi né bari na fi deug la nana ni fi né bari na fi dang ma teral dang ñu ouf dañu teral nak da di ouf ñëpp xale bu ko door nak de dañuy soiree bu ko door nga nan koy sagal xam ni mu door da koy gor bu ko door ku koy gor da wara wax limu wara wax man ay lañ ma defal barke sayyidina muhammad ya tax ma gën ko wër te gën deug la ya tax ma gën ko ma wër te gën ndaysan ya tax ma teral ko xam ni wër ma ko xal deug la ya ma sagal te dir foncé nga la ci waawon fo jëm yobbu ko deug la deug la titre foncé nga lal tiwawon man dag ma dimbali da nga goré de fi waw taxi wallahi ri ya ka def deug la teral nga ma fune ndessane way fi waaw fi waaw la ilaha illallah waaw waaw dama tok fi bo toge fi tiawan nga waaw ku ne di ma wo man len ku tax ki nga gën ke nga wor sa gën ne ko jere jëf deug la ya ma dimbali ndessane ki tax nga gën ko war won